Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Agence immobilière Diaspora Sopunabi, nous avons réalisé ce rêve. Yomi avons terrain, papier légal. Nous avons fait Diaspora Sopunabi. Nous avons fait terrain, nous le plan, gérer les construction. Nous avons fait le plan. Bepp Sénégalais am de quoi ñi nek ci réew mi ak ñi nek ci diaspora bi ties adresse de Vanguent près de la mosquée de la Zac bu ngeen bëgg digg digg dal ñu ñatt ci walum suuf jeex na fi ak diaspora sopunabi da fay teggu ci deug and ak jup ak jubal diaspora sopunabi moy solution bi woor assalamu alaykum ñu ngi nuyu ñi fi tew ñop rakalla Oui, du roupopi. Asunu bayu daire, diayu daire. Du jarelis nuyo ak nuyo daire du mustachidi ou al mustachidat. Ak sen njal. Du ko jok serim, du jok ko boki, du ko boka yek tabarkala. Et mou mel ni ni yuko wakherak. Mani délégué pour rappeler les collègues. Ce mot est bidon, wahitam, twarkal, wahne l'unimel. Et mon liam solo, bam solo rec. Moi, def la novara def. Narsu borom. Tout douleur l'aide n'y go gum. Vous m'avez travaillé, Khal. Kharul elek n'y go gum. N'y moui khar elek, moui n'y de go tchala n'yone. Mouta hada yawma yanfa'u s-sadiqina, s-tou. Wakhul hada yawma yanfa'u l-mouminina, imanu. Vous savez qui est le nigor qui tout de taou de chigamogi. Rabbana amat tenet netaini. Wa ah yay tenet tenet netaini. Batou sa tarasna bidonobina. De gogo. On a rien à dire remettre en question beaucoup de choses. Quand nous sommes pas allés là, nous rougis bien sabir. Quand on de gourer, moi, on se voit. Quand on fait tabac là, et des mots, d'abord, la banque n'a pas d'excuses à faire. Ah, amour, qu'elle nous coûte des rêves, on a pris de la balle ou à tard. Dans des dindaou et jambon. Ni ko sante rek lay def waay itum mate gi ci jamono yu jekki ya gorgo tekki ci sayyid cheikh ahmed tijani mo wax ni yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam neena ndamam ken du ko seenu rek ci note gi mu note ash-shirk wal kufr waye neena ndamam deug deug Nous sommes en train de se faire de mon acte à la mort. Fata'ala Allah le Malik le Haq. An yanhazima bika shirk wa le kufr. Wa la yanhazima bika le mort. Mon imam t'a ni yon entibi en yaf à mon jeken kura galde. Na ken kuna le fam lu jitu chi ya ou le rupal do le deg. Alors voilà. Wah nanyoko, wahatiko, jigen de nous tout de jalas ou de hot. Tanyo rey way gurum, rey de kerum, rey jamminyam. Baba nyu yoge jahareba. Ligne don halad moi, nyu kay wahen nouvelle me. Akunyo rey se jeker, rey se bay, rey se jammin jahare. Fok nyu tis lunu la kay wahen.
وإن كان قميصه قد من دبر
فصدق وهو من الكاذبين افير بي لولو لا يالا مو دون وانني ديكنتي نغور بو مانا ام pouvoir بو مانا ام تشيل بو مانا ام بو ماندول كمانو لا بوتشا لول لا فيان رك موتاخ امراه العزيز موي جبري بور waye top na bopam bopmando Youssouf top na boromam ba faf mamu mandom yalla def mu not pouvoir waye fekk na pouvoir yeggi ci ñoom fo xamni manatu ñu delu gannaaw mo tax il fallait ñu denc ko ta chemise ñaarel bi lool lay jangale mon ciir bo meuna am nga mando ko gën qamisu ñettel bi nak limuy jangale moy nekké nubu wa mo man jurel mo man jurel donte ki la jur nabi ay bu sa nubu wa uppe bosan yay tek dawal اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا بصم مؤب جريل يعقوب وتحكم لك الشك في الإيمان أمر تنصل الشك في الإنكار موي وحدي وتح فني باسر جسمي يلا بميدف dañuy waxtaan ma sérigne ci téléphone ñu waxtaan ba nopi mu mujjé phrase bi goor gi waxoon elle te moy je n'aime pas ses amis je n'aime pas ses amis sérigne sunu goor gu tedd gi di ko fi ni yalla manul xarit waaye tabarkalla xam li nga am ak fayda jëmu laaj dafa am solo Abdul Malik ibn Marwan dafay waaj pour wëjji boromam mu woo walid bi nga xam ni moo ko war a donn ni ko maa ngee waaj pour dem woy ci sama borom lenn rek laa lay yëgal mun ko am mun ko bu ma dem mukk nga nekk fii bënn bët di joy parce que bënn bët di joy dafa xewwi kon ko bi ci des moo di donte yay donno arche bi yay donno xilaafa gi bu ma gis mu ko nga solu col guy wane ni danga am loo doon solal nuróob ñëpp te bu ma faatoo ba ngeen yóbbu ma ngeen denc ma ba noppi mu ni ko ah mu ni ko bàyyi leen mag sama soxla te ngeen dellu ci seen soxla néew buy wax nan bàyyi leen mag sama soxla kooko xam na fu mu jëm fan na xam na it li koy xaar lan na waaw ni ko rek ngeen dellu ci seen soxla te may ngeen bàyyi mag sama soxla waaw moo tax liñ nan ko ñeeñeewul boppam ah suñu borom a koy wax di wax ak adduna nan ko yaa dunia murri ala awliyaayi waaw wallaay ndeysaan waaw yàlla di wax ak adduna ni ko bul neex mukk pour ñi ma séddu parce que boo neexee ci ñi ma séddu rek ñu fàtte ma daa dunna du leen njëriñ maa leen di njëriñ waaw tax je n'aime pas ses amis waaw ku wax lu mel noonu booba la ca biir leneen la ko defee kon nag tabaarakallahu sunu yaay yi ci ñu jële ci ñoom donte nekku ñoog ñoom ci benn cercle mais am na lu nga xam ni ci ay xiyam lay delloo
ci ay valeur lay delu waaw valeur yoyu le mota ñu jundu li ñu jundu ci soxna Safiya wax na leen légui ci bi ñuy julé yalla xam na ni ci suba ila bokk bi ñew ñim mbokk sangam da fi téléphoné wax ni dafa gis sonu sufi bi mo ngey sango ben kala bu wex waye wax ni nañu wax Moustaf mu jël ben kala bu wex na dafa am ben soxna bu jigen bu ko mom malay ko ben soxna ñu ni neena bu joté di ko xam yuma waxe yobante bi ma jox xalé bi ne ko mu dem wuti kala bu wex bi ak biñu may téléphoné ni ma soxna ci dokna parce que ben la metul sa 30 minutes wa ma xamni lolu ishara la wa wa tabarakallah kala ga ini indale na ko wa ma ya ni sa te sri cheikh mo ñu waxon ni kala na kremze la wa amna lu ko ma ni na do mu melni kon na mom xamna tabarakallah le ku ne am ni ngay gisee parce que ñi ñu yor ci haqiqa ñi ñu yar ci walu falsafa bokku ñu gisee ah na benn philosophe dafa gis ñu yor benn jaate ci benn néew diko yobbu muy xol ba jàgg mu ree ñu fii la nit mën a yem ak yàlla ndax ku jël ka nga gënne moo xam muy mbokk moo xam muy xarit nga tën ko lëmës nii rek jëma ko ci cellule boo xamul luy am gannaaw cellule ba mu ñu wóolu yàlla fa la yem waaw tax na tabarkalla ku nekk ak la mu xam waaye boo nàmpee ci mag ñii doo tuutal dara waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ daan def bu gisee néew ñu di ko yóbbu rek mu jóg taxaw ba néew bi romb dem mu soog a defaat lu muy def benn bis benn néew di ko romb mu jóg taxaw ñu ni ko ak jarul taxaw parce que yàqut la mu ne alay set neuf san alay set neuf san est ce que du bakkan bu yàlla bind ñu ni ko waaw mu ni yàlla xàmmetu ndax yahut la wala leneen neuf sa bi rek waaw ba tax na kon na ñaan rek fi des defee kenn ku nekk ñaan la nga mën a ñaan yàlla pare na démb gis nga léeg-léeg wolof wax baat waaye buñ la nampalee ci xaqiqa daf lay reeloo xaw na ma dal léegi bi ma duggee ci jàkk ji dama dugg defuma tahiyatul masjid dama gis ñëpp di sëgg gis ki pour def tahiyatul masjid te comme man liñ ma jàngal mooy at tahiyatu lillah ma jàngal ko tahiyam ba ci sama xam jox ko ba dafay jàkk ji seddu ci waaye bu ma ko joxee jàkk ci taxaw ma baxam ndax dina ko nangu moom wala déet te moom moo fi bàyyi jàkk ji mata lu mata bàyyi xel mata wolof léeg-léeg mu léegu la ni la kuy jaay kaa ba takkusaan di jot da ngay wàññi sa njëg lu tax ñu ni la bu takkusaan day jot waat ñin sa njëg xanaa xamuñu ni guddi lu ker looloo tax lu wàññiloo sa njëg it def lay fonto rek parce que guddi du ker wala bu dee kerit keru leneen la parce que ñetti keraam te lu jar a xam la
motax ko ci yenente bi di wax nangam ko ko def yalla dina la keral te keram da nga xamni bu benen ker plan bu dul bop ko bu ker ban la est ce ko fofu chamsa am fa da lam raftara ila rabbika kayfa matadhil ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا وتامن ني تودك ظل الممدود كيف مدك جا بودي بو غودي نك موم دا نيو تود ظل موصوف بالسجود بس كجمت داخل مو نيك لي مو نيك حقيقه بوبام لا يتفوق يتفيه ظلالها ليلا وحال ها ذات اليمين وذات الشمال سجدا لله ها وتاخ بوبو ني توديكو اكبل الموصوف بالسجود بودي kër yi nga xamni nak dand ko fi bay yi ñu tuddé ko ak bëllul mamdout bi bi ci gëna yéene moy bi ñu tuddé ak bëllul mustaqil té moy bu fajar dé jeex ba suba di dugusi té jant gënëngul té gu di jeex na lendem sundal soso ndax ni goudi def ko te jant genne ko adoul fe ci lay adoul ci na ndax ñu tudde ko nak am qalbul mustaqim ba tax nak kon yoyu ni ko ko yalla binde moy tax nit di am lu mu war bis sedd parce que yalla defay ses deux priorités lu ma tax xam nga motax lele ti nga def critique ci nit sax fekk donte borom xam xam nga fekk de reuch bo tay lo tuti rek do def critique parce que mom le gu lacc walu sunu borom ci jeufentem ak Moussa lutax mo jidel sahra bi ci al wahyi ah lu jare jang la lutax sunu borom jekk may Musa ci mu dominer njabar ba lola jeex mu sokko jox ay alwa pour mu jangal ni priorité puisque xam nga li mo tout de changer une situation ak régler des comptes il y a des moments manolo changer situation mouk avec régler ou des comptes Moussa fek Firaouna di fa nek nit ñi duñu talé jamm yalla nit ñi duñu talé jamm te comme Firaoun quwwam yeb ci sihr la ko tek mais il fallait yalla jox Moussa sihr bu upp doole bossam pour mu éliminer ko pour banu Israïla amu jamm mané jamm sen borom mané jamm tax sihr ba mom garde wuko pour fatte yalla def ko garde da xamni faraayne yi duñu jeex ata ba mu paré nak ba mu wër ko ni ko koy kuy nekk obstacle nekkatu fi ci la ko yalla sokko jox nak na defu ba pour jox ko alwahi way ci bir alwahi
motax ñuy jaxlé ci ben façon. Pourquoi yalla ni ar-rahman ta'allama al-qur'an wa la fi sunni khalaqa al-insan. Lu jara set la ar-rahman ta'allama al-qur'an d'abord. خلق الإنسان ensuite علمه البيان في سورة العلق من يقرأ باسم ربي الذي خلق جيد الخلق من دم باتش نياري لو آية من يقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم contradiction بابا عمتك سورة الرحمن سورة العلق bu ki ne fokk nga xam contexte bi tax mu wax ko bañ parce que allem al qur'an bokku la bu wax lu bobu ñay yor programme ba ca kaw ñoom lañuy initier ci al qur'an pour ñu xam ni ñuy jëfante ñi ñu koy def ta xallam alquran bëb ale ñoy ne légui nak khalaq alinsan so nak allamahu albayan parce que mom budul bayan bi du ko man jëri ñom jeexna mo tax nak ci biir loolu fa tabarakallah daara ji moy loolu rek bu dëj amee daara jee bu ngénte amee daara jee bu ñu demee ci jàkka ja daara jee waaw fa tabarakallahu parce que xam nga bi ñu duggee ci jàkka ji am na góor gu doon woote sax naan dandu si leen dandu si leen dandu si leen waaye fekk na sox bi bu ñu liqaamee rek lay nekk farata mo tax ku ñëw rek toogal fa nga njëkk a jotti ndax bañ jéggeeg bi ndax al adabu ma allah moo tax ma dugg ci jàkke ji rek toog ci nga xam ni bu ma continuer ñëpp continuer te fépp daara la waaw tax ma toog ci buntu bi waaw tabarakallah nga xam ne nag lu nit di jaay ba ñëw ci kër yàlla war a xam sa bopp waaw am na ko tabarakallah ma xaaj malik sax moo mujj ndeysaan manutu koo mun dañu xalee que rek ma ñeekool nga nit ñi ni leen ndong laa ngi ci daara ji ah laay ndeysaan waaye ba tax na tabarakallah lépp sutura yàlla la yàlla yàlla yokk sutura tabarakallah barke yeeg leer yi yàlla ko ñëpp jëriñ yàlla yàlla wallu ñëpp zahiran wa batina mu mel ni tabarakallah li mbokk mi waxoon ci dëj bu jëkk ba rek ñu mosuma gis nu dëj dëj bu naan dëj be neex waxin la dëj bu ñu toog na dëj be neex loolu foog nga dégg ko pour xam lan la waaw waaye rek dafa tolloog li ma leen wax léegi ca ba mel ba tabarakallah ci yem ci yàlla Ibrahima ak suñu borom bi melekul mawti ñëwee pour jël si ko waaw ni ko waa ñu dem mbokk te mu xool ci asamaan si ni yàlla xarit dina faat xarita yàlla xool ko ni ko na xarit bi yàkkam dee gis xarita mu ni melekul mawti ay jëppam isam pour wax la ñoom seen digg bi beneen affaire waaw daawood melekul mawti ñëw ci kanama mu ni waa yow itam waxoon daa la wala ngay ñëw na ngay yëglu da nga ma bett mu ni ko yàlla xam na ne bettu ma la nekk mu ni ko waa kañ kañ ngay yëglu woon mu ni ko ñi nga daan àndal ku fi des ñu ngi daan àndal ku fi des
Yep.
def luñu fogul won ndax seugni néna ni jakaay bi xaxat yépp seugni bi rat nako compte li nga def yépp ndax dafa yaxé exi ndax la jogé néna nak yow seugni bi nga waxé ba nopi néna mom li tax muy wax day moy limu max ci famille bi néna seugni bi yow dañ la amé deureum amé la ndukkal néna sa taxaway bi néna sa taxaway day feñ fi ba magam nelawé di Alhadji Malick Ndiaye néna délégation bu fi ñëwone dé muy say soxna ak say wëllëre yépp ak say talibé néna ni fi taxawé ah néna dé yaakaar na ni taw sax yow bo fi taxawon do taxawé loolu délégation bu taxawé néna mo tax kéro sa jëmu feñ na fi néna légui nak yow yéxal nga taxaway bobu ndax ki fi joge sa way jour la néna mom day dina di waxtaan ak mom muy dégg itam ay baat yu joge si mom di ñëw si yow néna boobu lépp bi mu jeexee néna mi ngi wax rek si jigéen di fi joge néna jigéen di fi joge néna bi ko magam jëlee di Alhadji Malick Ndiaye néna booba de moom mi ngi am ñaar fukki at ak lu topp ak bu fa sax waaye say musaana gis jigéen ji lu gis si jigéen ji soppeeku néna musul dégg mu génn si làmmeñam lu ñu gëramul néna mu toog ak moom wala mu toog ak moom ak magam ak moom néna dina am fex lu mu décidé moom mii mu génne ko si néna mu déggu ko dugal ko si leneen mu dem sa néna xale yi dama nañ ko seede loolu dafa muñ ba muuñ si mujj àddina néena muñ bi mu muñoon si àddina ba muuñ dañoo ñaan yàlla mu continue ko sa bërëb boobu le néena dañoo ñaan yàlla muñ boobu mu continue ko sa bërëb boobu le ak ñam ko fekk ak ña ko faa fekk néena leneen lu si ma la waxee cat mën na dugg léegi nag sëriñ bi sa kër say rakka fi nekk say jabaata fi nekk say taalibe fi nekk neena daal ñoom ñu ngi sa waaw si sa ndigal nee ah foo joxañ fa la ñu joxañ foo joxañ joxañ foofa neena wa salaam. Agence immobilière Diaspora Sopunabi ñëw ngir réaliser seen rêve yow mi bëgg terrain papier yu légal ñëwul fii ci Diaspora Sopunabi mën nañ la jaay terrain defal le plan gérer les wàllu construction ca na nga ko bëggee seen yéene mooy bépp sénégalais am dëkkuwaay ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi Thiès adresse 2 voie Nguinti près de la mosquée de la ZAC bu ngeen bëggee digg dëgg daal njuj njaaj ci wàllum suuf jeex na fi ak Diaspora Sopunabi dafay tegu ci dëgg ànd ak jub ak jubal Diaspora Sopunabi mooy solution bi wóor.